bisimilah indi woon yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba may sant yàlla julli si yonent di sant sama ñaari waajur di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 waaw di si jiital suñu père Birame Ndiaye waaw di nuyu itam waa 22 bi ma dëkk bu baax a baax di nuyu waa axlu làmb di ñaan Sénégal na fi jàmm yàgg salaam. waaw maaral tax ma jël ko mooy dama ko jël pour làmb boo xamante damay weddi tuuma bi ma jógee mooy làmb bi ma jógee dama juum rek ma daan waaw parce que maa bëri ba daan sama bopp ma ne pour gëmloo nit ñi ne dama juum foog ma jël lu gën a métti li ma jógee fi ma jógee waaw moo tax ma jël Marley quoi bañ ma proposé Marley ma ne leen waaw pare naa pour bëre moom ñu seeti ko moom mu pare waaw loolu taxawal làmb ji ma waaw waaw waaj naa comme ni ñu doon waajee làmb yi fii jógee mais dafa rawati bii nii quoi parce que adversaire bee tax parce que mun naa ne sama carrière adversaire yi ma bëre bii moo si gënoon métti moo si gënoon diis moo tax préparation bi moo gën a métti tamit waaw ànd seeg ñu ma si war a ànd ak muy waa olympique ak waa Igri Sakho ak moom Birame Ndiaye waa jàmbaar tamit coach Lato ak coach Suba di leen sant bu baax ak coach yu fa nekk yëpp waaw ñoom ñoo ma préparé daal trois séances ma dem ba si ma def deux noonu ma def benn quoi ma demee din suba si ay midi bi noonu 11h midi ma dem salle ngoon ma dem contact yu métti dañ naa si coono yu métti waaw mooy côté moyen sonn nañ ci côté jàppale surtout billaay wallaay lépp maa ko defal sama bopp lépp waaw bu dul móoloo maa defal sama bopp lépp ko wax loolu ma jaaxal parce que man sax combat damay woo waa Parcelles lépp autorité dama leen di woo waaw am nañu si jàpp mais après lañ ñëw fin bi te làmb boo xoolee jàppale fi ngay gën a soxlaa mooy préparation waaw avant combat ngay gën a soxla loolu mais amaana tamit fi weer bi tool dëkk bi mooy tax da ngay combat waaw noonu la demee loolu man doo ko te man tool naa foo xam ne waa Parcelles war nañ ma taxawu ko waa bu baax waaw parce que xam nga rek fi ñu dugg nii loo bu ñu dugg na fa day gën a métti te làmb guddi ñu toll jàppale la làmb jàppale rek mooy tax nga dem waaw te man moom maay chaque jour waa Parcelles laa jiite sama lépp maa ngi di woo di xool autorité yi di woote di dem léeg-léeg sax man damay doxal sama boobu di dem si gars yi te entraînement ak récupération ñu ànd mais pour nga am récupération foog nga am jàppale quoi waaw xel bi dal parce que làmb xel bu dal la rek te xel bu dalee xalaatoo dara benn xalaat ngay am muy noo daane adversaire bokkul ak ngay am combat di xalaat fii kan moom may jàppale di def nii xam nga day xaw a tar quoi te wóor na Serigne Touba Mbacke di maa ngi woo waa Parcelles ba ñu gën ma dooleel jàppale ma waaw dama ko manqué torop torop sax waaw làmb ji ñaari yoon jaay naa ba may jaay sama poral fay sal ñu demal ba ci biir jaay naa sama téléphone fay sal ñu demal ba ci biir salle bi ñu ne maat foog ma fayaat ñu laayaat ma ci biir salle bi nga war a fayaat beneen côté boo xam ne ko war a dugg quoi xaw a affaire xaw a seere ma xaar gars barki alxuraanu karim waaw parce que début bi sama avance laa fayee ngay fay ko suy mais ba nga demee ba si biir abat day xaw a cate affaire yi tar ma war a fay mu cate ma jël sama kóol jaay ko parce que xam naa ne maa ko mën a amaat fay si ñu demaat ba weer bi deewaat ma war a fayaat mu jëlaat ma jëlaat sama kóol mu amaat jaay simple trop non dafa métti ñenn ñi lu ñuy tane mooy jàppale lamb boo amul jàppale day métti waaw boo amee jàppale na du métti quoi mais ñun na amaana borom bi moo tuddee noonu suñu carrière dañuy sant yàlla bu baax a baax da ngay bëre waaw xam nga ñun fi ñu toll nii dañuy bëree pour tour bi dem xam nga lamb moom dafa yaatu waaw xam na booy gën a dem après benn instant nga si commencé am wéccet ak yooyu mais nii da ngay bëre pour dem tour bi dem sa carrière dem waaw waaw doo si gis xaalis ni heure bi ni quoi waaw léegi lu la siy dimbale mooy nga am link am jàppale kese
waaw loolu daf ñoo gënoon yokk jom rek waaw pression bi mooy lan la woon ki nga xamante ne moom nga bëgg di ko supporter ngeen bokk suuf kese mais avant loolu def la handicapé wu la non non handicapé wu ma dama gën a motiver quoi ndax dama ne Modou moom waruñoo bokk moom jour di yot si dara di ko teg gàcce wala dara dañoo war a teg suñu bakkan reyante daan gën ko motiver moom waaw parce que man ni ma mel si moom noonu la mel si man xam naa yéene bu am si man ak nu mu mel si man moo tax mooy bëri dama ko bàyyi xel bu baax waaw waaw gis nañ bi mu daan ba ma daanee mu tëb parce que ni mu mel ak man la quoi man ni ma mel si moom noonu la mel moom laay wax sànq nii waaw loolu tax ak yéene bu mu am si ñun ak li muy séntu pour ñu yegg si làmb moo tax ma daan mu sibile am na ñeneen mbër yi fa daan sax mu sibile amaana sama bés moo gën a fës moom lañu gis mais ñeneen mbër yi fa bëre yëpp ñu daan fa sibile parce que moom ñun ñëpp la yemale parce que ñëpp la fi yemale. alors jour combat bi waaw man parce que defet boobu moom si jógee laa ko fàtte ko waa parce que xam naa man maa daan sama bopp man xam nga ma ñëwoon tey ñu jàpp ma jàpp sama sànni ma daan ma def lépp daan ma man si laay gën a am lu ma métti mais dama cee sant yàlla parce que tey imagine tuwaayu nit daan la nga am ku ko supérieur si làmb loolu maanaam yàlla lay wane boppam foofu day wane maanaam tey da lay xañ fukki dërëm suba mu may la 100 francs mais li waral loolu mooy mu xañ la nga gëm yàlla nangu kese moo ma may ma yegg si fii tey am maar la ba ma xañee si guddi gi laa génn dem xam fàtte naa loolu parce que xam naa ne ku doon may sa bopp doo ñàkk yàlla suñu borom moo yor ndam ni ko maye ba ma daanee maar sax wax naa ko nee naa man yàllaa ma may ndam nekkul sama jàmbaar nekkul yaafu su maar la yàlla mooy maye tey mun nga entraîné bu bëgg a dee rey sa bopp kee ngay bëre entraîné deful dara nga ñëw yàlla ne tey kii waaw maar ndaanaan la may ndaanaan ñaari ndaanaan bu ñu nekkee di wéccante làmb yi day méttee guddee benn ndaanaan bi foog mu jéem a war bëre bi loolu la parce que xam naa ne maar moo fa nekk di jàppat di këri làmb day métti te xam nga mën na la tegal affaire de expérience jaay la expérience man nag xelam laa bëre quoi man parce que xam naa ne maar li mu andi noonu moom la andi waaw dama ko bàyyi xel dama ko seetaan maar dama ko xam bu baax maar dama ko doon supporté maar sama mbër la woon may defe saat waaw dañoo xaw a niroo ay bëre parce que ñun ñoom lañ doon supporté ñun ñu maar dama ko doon supporté di seetaan dama ma lay supporté am naa lu ma gis si yow ba mu neex ba si yow moo tax ma lay supporté muy bëre bi mu amoon nekk ndaanaan man kooku foog ñu xaw a am lu ñu niroo parce que man bëre dama koy jàng si ñëpp sama supporter sax léeg-léeg mu def benn affaire ma jàng ko si moom samay supporter fi man xeebu ma dara kenn moo tax ma dañ niroo bëre ma xam ne nag ki ñoo niroo bëre xam naa man ñaañu niroo bëre ku nekk li la arrangé ak li la arrangé nga koy xam naa ne maara li ma bëre ak moom noonu moo arrangé wu ko woo si xëy ci ak moom parce que man ak moom man dafa ñëwoon pour xeex ak man moom loolu la nekkoon si xelam sama xalaat pour xeex ak man jiyoo ak man waaw ma bàyyi xeex bi xam naa ne xeex bi warul sax su ma ko toppee damay saxal xeex bi man xam naa sama bopp su ma ko toppee rek damay saxal xeex man boo xoolee ku ma tuusi woon si làmb damay tàq sa kaw mais Marley du mbër boobu te Marley kuy tàq si kawam loolu la ko arrangé waaw moo tax moo war ko waaw waaw parce que Marley boo déggee ma def ko numéro 10 dama jàpp ne man képp ku ma mos a bëree sama carrière Marley moo la sut lees comme ni ñu koy waxee waaw moo tax ma def ko numéro 10 ñi ma doon bëree ay numéro 6 5 7 6 moom moo nekkoon numéro 10 waaw parce que boobu jox ko cër moo tax mu tuddee ko numéro 10 waaw loolu jeex na fi parce que làmb mbër bu complet amu waaw da ngay mun lii ñii lii mooy seen sikk ñee lee mooy seen sikk amaana man loolu lañ gis ne mooy sama sikk waaw te man sax man li gars yi gis-gis man foo moo bëre bi sama bëre moo xaw a spectacle mais man nekkul man damay ñëw pour foo combat bi moom mujjee jógee ñu bëri nañ naan dama foo non non ku bëre ba wër nit ndomb foo mais nit yàgg na fee wër nit ndomb nit ki daan waaw mais parce que tey boo mënee bëri da ngay tante mais kon bu ma ñëwee làmb di défendre kon waruñu ma xas boo tantee ñu ne da ngaa bëri da ngaa mën spectacle tante woo di arrière di négocier sa combat ñu ne défendre waaw barki alxuraanu karim mais làmb dafa xaw a compliqué quoi boo bëriwee ñu ne spectacle ngay def bëre woo ñu ne kii kenn mënu bëre dafa mën a kii dafa doo xamante nooy def yow waaw man sama bëre moo spectacle am na ñoon seen bëre ba rafet am ñoon seen bëre mën nañu yor benn façon bëre ëpp ci làmb am ñoo xam ne mënuñu loolu tey ku mel ni Balla Gaye si làmb bu jàppee mënul taxaw man noonu laa mel
am na ñeneen ak ñeneen ñu ko fi mel waaw am ñoo ne waaw rëg-rëg noonu la mel bu jàppee du taxaw daa am mbër ñu mel noonu daa am ñoo xam ne noonu nga jàngee bëri am ñoo xam ne nu ñu jàngee bëri jàppande di puusante dafa nekk mbër mais koo xam ne dafa jàng bëri man macha allah li ma dimbale mooy samay grand ñoo mënoon bëre ay Pam Morlo ñooñu ku leen xam nga Pam Morlo rek nga ne boo tuddee Pam Morlo rek doy na Pam Morlo moom kenn xamul woon lan la ci laam jinne la woon waaw te kooku moom ma yar man moom laa doon toogal ci mbukaay ay Sonatel Brise de Mer ay Ndongolo sama lonko ñooñu ñoo mënoon bëre quoi nekk ay champion nekk ndaanaan nga yoroo fii parcelle keppaar ay Morlo boo mënul bëre ñu laaj la ko ba pare père Birame Ndiaye tàggat ma di ma jàngal bëre ba nii man maa ngi jàng bëre ba nii te tey laa gën a mën a jàng bëre lu ma xamul si bëre ma dem toog a père na ko lii mu ne ma nii ak nii ak nii waaw li ma jëlee mooy fii ñàkk du réer borom boobu ñuy wax rek fi moom boo nekk si benn mbir da nga koy jox cër quoi parce que liy risque bu gën a mag si àdduna nga nekk si benn affaire ba ñëpp bàyyi la si xel nga koy fooyee di ko caaxaanee waaw jàpp ne yaa ngi nax nit ñi fekk sa bopp ngay nax loolu mooy risque mais li nga nekk gëm ko jox ko cër fulla ak fayda parce que làmb fulla ngay yóbbu fayda am jom entraîné ba ne kii ndam yàllaa ko yor waaw lu la yàlla may tam nga sànde ko rek xam ne tey bu la mayee defet bés ñëwoon na mu may la ndam bu la yàlla xañee da ngay sant yàlla xam ne yàlla bu la xañee sax nga koy métti da la koy tegaat mais bu la ko mayee nga sant mu teggil la ko waaw noonu la demee waaw combat bu neex loolu man bañ may dégg mi war a avant làmb ji rek ku ma laaj dama naan làmb ji du yomb parce que xamoon naa ne du yomb parce que xam naa ne Siteu bu ñëwee ak bëreeg Modou day ñëw ne Modou tey du ma daan Modou parce que dama xam ne Siteu du taxaw pour taxaw bëreeg Modou te Modou boo taxawul bëreeg moom da nga ko énervé ci biir bëreeg parce que boo seetaanee Modou Lo Siteu day mel ni sax Siteu moo nekk roi des arènes Modou bëgg a jël roi bi te pourtant li Siteu li Modou bëreeg Siteu mu la waroon parce que moom moo ñëwoon pour jël fii roi waaw mais loolu pour nga am ko foog nga def ko sa bopp ngay ñëw mais boo defee sama bopp ne tey su ma amee machine sax am def naa lu rëy parce que Modou Lo laa machine loolu loo am da ngay jël te doo jël risque bëre mais bu la lee boo defee sa xel ne man Modou Lo mi nga ko war a daan man waaw dama ko war a daan boo ñëwee di nga bëre di nga def lépp da nga war a bëre jaayante loo am jël parce que Serigne Fall si dafa lañ ko doon xaar quoi mais looloo tax combat bi métti quoi man d'accord ma si loolu amul tax d'accord mais la moo tax kon ñu yab la de guerre bu machine la ñu koy wax lu ne Siteu moom machine lu ne dañ koy daan la de guerre da ngaa daan ba décision arbitre moo lu daan ko ba décision arbitre moo tax làmb ji tamit li ñu naan ku mu am ndey rek ku mu amul ndey dëgg la ko waa parce que tey mënuñu moom la de guerre sa jour ñu topp si ñi naan dafay machine dafa ma di ko wax lu ne pourtant waa te du reculer moom la de guerre du daaw day taxaw di bëre yow kër yi gars yi jéem ba sonn mënuñu ko daan ñu jox keneen victoire mais terewul lañ koy xas chaque jour di ko wax lu ne mais Siteu waaw mais Siteu moom amaana kon gars yi dafa nekk si xolu gars yi ba mënuñu ko wax lu fi nekk mais Siteu ñu ko bëgg dañ ko war a wax maanaam moom mu gëm ne moom mun na daan gars yi nekk ci kaw ne ko ñun xaaruñu maanaam si yow ay gars yi daanuñu la ay mënuñu laa daan déedéet yow da nga leen war a daan parce que yaa ngi am nga ñaari VIP noonu nga li nga jëlee décision arbitre lañ la daanee sa combat personne combat maanaam Siteu xaaruñu ko maanaam si ay kii mënuma daan moom moo war a daan gars yi si boppam parce que tool na ni ñoom waaw moog Balla Gaye bu ñëwee bëree mun na am dara mais bu nekkee lii lay andi wax tamit nii lay demee rek waaw. foofu Modou Lo tëddoon jaaxal du sit ku xam règlement ku xamul règlement nag waxuma yow mais ku xam règlement bu Modou Lo jaaxaanoon du sit parce que Siteu dafa génn ci biir boo génne ci biir compté too waa CNG ñun règlement bi ñu wax jàngal ñu ko loolu la Liss Ndiago ba muy cabaxal Pokola jël bu rëy la ko daan amatoo jox ñu ko victoire parce que Liss Ndiago boobu mu ngi ci biir saako yi génn saako yi Pokola moo nekk ci biir bu ko Pokola daanoon foofu Pokola dañu koy jox victoire moom mi nekk ci biir yaay compté mais yow mi nekk ci biir compté ko waaw looloo tax man après combat bañ ne sit am na si man bàyyi ma si xel quoi. yaakaar naa ni recours bi teel a war a génn yow jàpp nga ni recours boobu dina jàpp. recours boobu mënul jàpp bu nekkee jàpp na kon
CNG ñun ñoom ñu wax ñu règlement yi lan la ñu xam ko ñun te bu nekkee règlement yi ñu jàngale mu ngi daw ba tey nii recours boobu mënul jàpp. chaque jour nga dégg nit ne règlement bi est-ce que jot CNG ba def communiqué c'est-à-dire même yéen am ngeen si part yéen am ngeen si part boo xamante ne war ngeen mën a dem ñu lax leen te boo demoon CNG ne ko xam nga loolu benn defagoo ko fi nii dem CNG jàng règlement yi yéen xam ko parce que yéen gars yi dañu leen di bàyyi xel ngeen taxaw def émission wane règlement yi loolu la ciy baax wala waa CNG ñoom ñu dem ba esat woo ñaari mbër ñoom ñu jàngal gars yi mbër ñu ne mbër bi bu taxawee fii kii nekk nii kii bu ko daane compté wul jàngale ko caméra ko ñi tas ko dëkk bi ñëpp xam ko wala ménageur bi nga ne moo la engagé di am si yow 10% ngela na gore moom jàngale règlement yi wax la ko bu ñu nee suba la làmb ñu woo la wax la règlement yi parce que mbër yi ñu su xam règlement yi bariwul waaw man fi ma jëm bëgg nga ndigal. Dugar Géejawaay naar la di bëri ndigal léegi ko làmb bu nekkee ñi da ngeen seetaan làmb xam làmb waxuma ne da ngeen dem yóbbu seen caméra seetaan kese mais bu nekkee logique làmb man ndigal dañoo war a bëri nii mais làmb la waaw nekkee làmb la kon làmb amul avancement mbay guy gi da ngay daan di arrière mbay guy gi voilà mbay guy gi bu paree bëri man pare naa pour bëri moom mbay guy gi mënuma fi nekk na dama koy bañ pour làmb waxee dëgg dëgg la mais mënuma daan marle demande gi arrière ak man nekk ma mbër mboo xamante ne chaque jour damay dellu ginnaaw parce que fii kuy liggéey yaa ngi ñaan yàlla dem ci kanam dëgg la waaw man mënuma marle bi ma daan Géejawaay champion boo ko limee Balla Gaye lim fa nu tudd rakku Balla Gaye Sa Thiès Alioune Seye moom nga fay wax wala ak guy gi moom nga fay wax dafa waxaat keneen amul koo teg ci kawam foofu kon du ma ko daan di bëriwaat ak ay plein mais gis nañ nga def test bu noble après combat bi nga dem si marché sax moom def moom waaw parce que loolu lu ma war la bu ma daanoon sax wallaahi laajal booy bi dama ne Marley lu mu mun di am man ak moom dama dem si ko quoi lan moo waral loolu parce que Marley man dama kaa bëgg avant làmb avant maay bëre moom man du ma bëgg ni Marley suba mooy bañ non man du ma bëgg di bañ maanaam maanaam sama grand dem seet si bu rafet ba pare combat bi ñu bëre si moom la dépendre bu mu taxaw nekkul man maay bëgg mais moom bu bëggul mënul am kon kooku noonu yéene la am si yow ah ak nekk champion nekk jàmbaar gore nangul la moo tax mu jël ma kon kooku mënu ma ko wax lu ñaaw sama supporter rek laaj leen dama doon woote ku ne nee na Marley Baye su ma gisee nga posté si moom lu rafet dama lay woo téléphone. gis nañ nga wax si open press. téléphone billaahi ñu si bëri dama lay woo téléphone dara gaan génne li nga def bu wax si mbër bi. booy wax nga waxal si supporter garaaw mais mbër bu ko wax. bu ko wax dara bu ko wax dara mën nga ko wax. parce que Serigne Touba Mbacke parce que ñun mënuñu ne ay Baye Fall lañ jël ay affaire yu ñaaw di ko teg si ay dara Baye Fall def lu ñaaw ak lamb ak lu mun doon lamb mun ngeen bëre signature neexal te doo si wax lu ñaaw parce que kilifa yi dañuy seetaan lamb am na kilifa yi bu ñu leen dañuy seetaan lamb doo ko sax gëm waaw léegi ñooñu bi ñu seetaan ñun ñuy wax lu ñaaw ëllëg ñun ñu dem ba amay doom ñaan nañ gudd fan ba suñu sët fekk ñuy seetaan ko sama maam nii la fi nekkoon wala sama papa loolu gars yi ci war a bàyyi xel parce que li nekk si média bi fii dèjà effacé wu day dem waaw nit booy wax da ngay wax lu rafet ñu am na suñu maam yooyu ñu ngi leen dégg ñu doon neexal lamb te ñaawul kon ñun fa lañ war a nekk waaw booy roy da ngay roy lu baax te man si ñooñu laay roy roy ak mag yi fi nekk da ngay sambar Géejawaay wala ngay génn bu amee adversaire bu bëri ñëw moom adversaire man maa ngi fi pour làmb gox yi man parcelle rek laa du bëri keneen ku pare bu bëri man beneen gox Pambay waaw Pambay daa nekk si làmb moom condition ñooy bëri ok moom nekk si kan làmb nga comme adversaire Géejawaay moom bëree mu fa ak benn booy moom mu tey yàlla grand ku pare bu bëri man mu bëri yow biir Géejawaay Géejawaay laa sampat nii gaal gi grand bu pare la ñëw ñu bëri nga dugg si kër daan fa ñaari mbër ma nga rax nar fa sampat sa ndënd waaw mais loolu ndogalu yàlla rek mënoon nañ dugg Marley nu def Marley daan na parcelle 7 mbër waaw maa nekkoon 8e mbër bu muy bëreel parcelle nga effacé te dafa doon daan gars yi ñuy muñ ñun dëgg la daan na tabaatin ma yendoo jooy si suuf mais après xam nga da ngay xam ne yàlla ko dogal muñ ko daan na fi Ousa 2 daan fi Maodo Ndiaye daan fi Laay Pédagore ak man la sama waay kii Giri Junior daan Pape Cambrène boobu presque jeexal na waa parcelle waaw man maa am foofu moom benn victoire si moom loolu day taw fi yàlla Pikine nii nii aw ma ko Pikine dama adversaire yeggagu ma ñu nekk si kaw te booy fa nekk noonu maa yem lamb boole wu
lox lam boo la mar na nga daan de nga bëgg a tëb jam fan doo bëri booy pare mais booy sens bul tëb waaye noonu la nga tooy ñu may chance rek dañuy def transition ñëw si yow ñëw si parcours mën nañu ko mën a dugal. waaw li ma dugg si làmb mun naa ne gox bi ma dëkk mooy goxu làmb ak ñu ma doon teel àndal fii muy ñoom Sonatel Pam Morlo mun naa ne ñaari yoon ñoo ma dugg si làmb ak Père Birame Ndiaye Père Birame Ndiaye moo ma gis may toog si igir bi di teel gars yi seen yére yi yooyu laa fa nekkoon teel seen yére yi toog ni di seetaan mais suñu gis may bëre ma booy ndaw yi élèves yi wàcc ñuy bëre suñu biir si la ne booy bi dafa muus quoi xam nga fu mu dëkk dëgg la moom boo xam ne sama papa bu yàgg mais xamul ne moom mooy sama papa si la ne booy bi nii moom xam naa bés bu waaye mbokkam nangoo mu dugg si làmb mun naa am lu ne si làmb dafa teel a muus teel a maanaam lu may jàngal gars yi mooy lu may jàngal gars yi grand yi moom laa gis mu koy bëre booy ndaw yi fee dañuy per noonu doon bëre waaw ba si la dem ba xam sama papa la pourtant sama doom bi day nekk foofu si yéen affaire yooyu noonu si la benn jour mu ñëw suñu kër léegi ma génn quoi mu ne ah booy kon fii nga dëkk mu ne ma waaw yooyu mu ne ma sa papa de ku baax la affaire yooyu noonu ma commencé di ko ñëw ma commencé toogal Pa Modou jumukaay arène yooyu boppam ko toogal di bëreent ay mbopat ay yooyu noonu kon noonu mu ñëw sama papa nag mun ko booy bu gën a bëri bu nekkee d'accord nga ñaanal ko waaw lépp lu mbëri am si lamb dina ko am maa la wax li bindal fu la neex nga denc waaw loolu la kon tey mën nañu soo duggee si lamb c'est grâce à Père Birame Ndiaye. père moom moo la def li nga doon. moo ma def li ma doon wax naa ko keroog nee naa père ma demee ba toog fi di wax sax moom la lépp lu mu am si lamb Birame Ndiaye la parce que alxuraan moom ma jàngal bëri man yan jaloore nga def si mbooloo. booba def naa si lu bëri bëri naa mboqal ba sonn moom wax dëgg yàlla ma mboqal ba tas ban mboqal nga xam ni sa ban mboqal boobu tey doo toog mos a fàtte sa kër. waaw mboqal bi ñu tëggoon parcelle fii bés yaawa waaw boobu noonu parce que ba mu koy ñëw di bëre ñu fa nekk ñëpp dañoo ne mënu ma leen daal parce que ay albarka ñoo fa nekkoon ay bee gis mi ay bëri na mbëri fa nekkoon daal mu leen juum moom fa duggee sama grand église dañu ma ne waroon bëri fii ñoo la mag si làmb quoi période yaakaar ñu woon ma jël ko ma far ma jël làmb ban mbër nga gën a sonal si mboqal. boo xam ne dayee nañ dayewaat te actuellement moom yëngal arrêté. bëri moom bëri boo xamante ne dayee nañ dayewaat waaw bëri naa bëri yoo xam ne c'est que boo gisee bu ma dis ko dool ñi ma bëri ñu nekk ay champion yu bëri parcelle bi lañ dëkk fi lañ dëkk ok. waaw ñoom bëri nañ ba wat ah dëgg la. waaw te xam nga rek après doo fi nekkaat di wax yooyu moom xam nga weesu na ko waaw moo tax mosuma la ñëwaat sa premier combat arène yaakaar Maxime Bergane numéro 2 combat boobu nan la demee woon. combat bu neex la woon moom champion la daanaan la moom koy jël sa gars yi ma ne booy kii mënoo ko daan ak yooyu man moom bu bëree combat yi may jël du naan mënoo ko daan ñenn ñooy gëm ne mën naa ko daan muy Père Birame jël naa fi làmb sax digiri bi ma nekk ñëpp ne delloo ko kii moo la mën Père woo ma téléphone ba dem nañ si Père na ko Père mu amet ku mu jël waru ko woon jël parce que kii mos na nekk si digiri bi ba dem ba si Père na ma nee nañ mënoo ko daan yow la nga gis ma ne ko man mën naa ko daan Père na ma demal man yow yor laa doon déglu parce que man xam naa ne amul ko mënul daan mais ñoom xëy na ñoom ñoo xamul ma dem bëree ji daan waaw war na seen tubaab bëri naa dem naa fi mboqat di bëree kii may bëreel ponkal mu Père sax jour li may gëm-gëm dafa ne non combat bi ñu ko ciblé dama ne bëriw Ahmed bëriwul ak kii moo ko bu doole Pam Moro moo ko ne Père Ahmed bilaay day daan kii fekk Pam Moro moo doon bëri jour boobu sax mu grand combat loolu yàlla dogal ma bëri pour daan nga def parcours boobu noonu fii am ay victoire am ay défaite ban combat moo la gën a marqué sa carrière. combat mu gën a marqué sama carrière ma xayta bu Géejawaay lan moo tax mu gën combat boobu. parce que boobu laa jël ñëpp mënu ma ko daan parce que muy giri ak ñi ànd ak man yëpp dañuy demee sànni mais gëmuñu ne mën naa daan bëri bi parce que alxuraan combat moom gën a marqué ak ma préparé parce que ma réparé comme desee ama deux non non ëpp na 2 semaines desee ay 3 semaines dama def soog ko waa gaañu enterré na ba dem ba si Père na ko Ahmed bu bëree dañ koy daan parce que enterré kiiwul contactul enterré naa mais contactul sama tànk fii yëpp xoolee ko fii ba fii peinture laa mujjee jël peinture ko pour waa CNG xam naa ne bu ñu ko gisee du ma bëri ma dugg si laa muy takk ko suuf nii ñëw ak du bëri yàlla na ma si ndaw cette envie de vaincre lan moo ko def si yow. parce que boobu gis naa booy luñu daj sacrifier seen xaalis bu am def lépp lu ñu am ma ne booy su ma fommee làmb ji lii ñu def ci làmb duñ ko defaat duñ ko amaat te ñun amuñ jàpp ne ñoom ñoo jël seen poche ak li ñuy liggéey jaay seen i matériel ma ne combat bi même bu may dem dee sax dama ne koy bëri ci ñoom dem nañ ba ñoom si boobu ñu desaate ma ne ma am mbër benn booy bi ñëw gis sama tànk bi ne ma non mbër li mënu si bëre li bu desoon 2 mois sax doo si bëre sama tànk boobu noonu am na at wéru parce que alxuraan am na at wéru mu nekk bëre si éti woon boobu tam marqué woon na ma ko alors ban defet nga jàpp ni defet bii dootoo ko mën a
defet boo xamante ne am naa ko mu métti. bu métti la boo xam te ne ba nga ñëwee bi ngeen doon nelawoo mu jàpp la. maa ngi wax dëgg yàlla daan naa yëpp mu métti na ma defet moom amoo si neex. mais dina am benn defet boo xamante ne defet bii moo lay def champion. man defet yëpp a métti parce que ñi ma daan yëpp maa leen mën foofu xool ma si genn mënu ma leen nang sax père daan nañ mbëram nii ñuy werante mu toog si télé ne ko ne sama mbër bi moo daanu ñema dëgg la def mais ba léegi damay toog moom mu ne ma am musuma gis ko daan na la ma ne kii moo la mën yow ñu la daan yëpp yaa leen mën xam naa ñi ma daan maa leen mën foofu bokkuñu sax ñu gis Anaconda mbooloo bi ngay toog boo jugee parti yëpp ñuy mbooloo boobu noonu boo amee defet mbooloo bi di loolu dañ moo koy def. waaw loolu du nekk maanaam cadre bi war a defee dañu toppee yar ak teggin xam nga gars Sénégal moom boo leen waree yar war leen teggin am yite si ñoom seen i mbir ñoom boo doon daanu 1000 fois waroon Serigne Touba lañ lay ñëwal boo dàqoon bëri si àdduna di jaay ak nit ñi boo rombee ñoo di instant teg sa bopp boo yegg gars yi kenn du la faal gars yi ñàkkuñu fu la fii waaw gars yi dañ leen di jox kër ñu delloo la ko kese mbër boo gis muy daan ñu koy topp xamal ne li muy dund ak waa koñom la Marley noonu la mel Marley tey bu amoon doon combat ñëpp ñëwoon ko parce que Marley moo demee koñom man damaa jàngal si moom lu bari mais rek bàyyi ak ñëpp di ko tagg ndax yaram ak tegginam barki alxuraanu karim koñ bi fees dell ñëpp génn mel ni Marley daa amat làmb ma xam ne kon làmb boo fi nekk mbër da ngay xam ne maanaam yow yaa soxla nit ñi bu jaay kenn dara dafa métti booy dem fenn ku la woo sax taxawal nga taxaw waxtaan ak moom waaw bu ñoo di dara bu ñoo dee star ay star yow nañ la ko nit ñi def mais yow boo def sa bopp waaw surtout ñu maanaam dañoo woote Baye Fall xam nga ay star ak yooyu Baye Fall lañ ci daw waaw ñun gëmuñu ay succès yooyu xamuñu ko sax ñu ko naree am di ko ñoddi wala di koy doxee yàlla bu mu ñëw barki sëñ bi waa Mbacké wax na sa wax Baye Fall ku ne xam ne Anaconda waaye daal Anaconda borom jaay Anaconda ak cat Anaconda ak lamb yi loolu dama ko waaw loolu yëpp mun naa canaliser parce que mu diggante ak sëriñ bi loolu moom mooy dimbale man si zaar si mooy dund lamb zaar la mu diggante ak sëriñ moom si dimbale waaw moo tax damay nekk si lamb sport xam nga tey sëriñ bi mën nga ko gëm mais jotewul ak def sport bi ngay dund waaw nu ñu liggéey sëriñ bi loolu mission la sax ba si lamb jëf lépp parce que sëñ Touba Mbacke parce que si Amadou Kara Mbacke loolu lañu yaakaar parce que sëñ Touba maam Thierno dafa faat te ñoom buñ demee dégg leen suñu loxo duñu ñaanal sax dañuy wax nañ def leen léegi dañu ñaanal si ay lamb yooyu nañuy conseiller dañu war a def waaw si àdduna la ñuy wax mun nga ñëw di leen wax lamb ñu wax la si leneen ak leneen ñaanal la nga def parce que sëñ Touba Mbacke suñu waajur daal nañu suñu loxo ñu nangu ñu lamb waaw mais suñu diggante sëriñ bi ak lamb loolu waaw loolu leneen la ko waaw waaw njaaj bi laay gis nga ne njaaj bi ba sëriñ bi ñoo ngi ko natoo rek waaw dimbale ñu si mais foo tarbiyoo njaaj bi njaaj bi fii si koñ bi grand frère yi fi nekk ñoom Lamine Togola di ko nuyu dafa am natu yàlla na ko borom bi teggil suñ jëwriñ comme muñ tàggat waaw njaaj bi moom fi ko jàngee mooy ñun ñoo xëy rek yor fi ay butéel si koñ bi di tëggal di baaxal déglu suñu yenn grand frère yi nga ne suñu magum taalibe seen enregistrement yàgg yi di ko biyee si ñoom bi ba tey borom bi nangul ñu ko waaw sëriñ bi dimbalee ñu ko tamit waaw ñu xëy di baaxante noonu la foofu la liggéey ko loolu lay tëjee suba nga amal cant gëneel parce que dama jógee ci naka nga koy fëtee waaw cant gi ñu ngi koy wàcc waaw parce que ñun moom dañoo ne dem ko sant ñu dolli la ñoo war a sant ak gërëm Cheikh Bamba mi jox Thierno mu jox ñu ko ñu koy sant ak gërëm ñun lu ñu mun di am nañuy sant muy defati victoire ak lépp ñu amee nañuy sant te ñun si cant lañ dëkk sax sëriñ bi moom dañ ko war a sant sax waaw mbaawe daaru yi nag mbokk taalibe yi ñoom ñoom ñëpp nañ bàyyi avant lamb ji rek ñun yoon nag mooy cant bàyyi mbër te bàyyi nag ñu ko war a defal fi an yéen avant ma bëre ko amoon yéene la kon nu mu mun di demee damay cant yàlla dogal ñu amaale ndam waaw ñu woote cant gi nag suba ci yar ak teggin parce que comme ni ma koy waxee rek Baye Fall ñun daa am gars fu ñuy séntu ñun nekk foofu waaw muy gars yi sëñ yi séntu suñu xam na ko su noonu ko mel noonu barki sëñ Touba Mbacke Baye Fall moom ba soo koy dund boole si yeneen yu si bokkul mu war na sëriñ Touba sëriñ bi bàyyi la sa bopp war na borom daal parce que xam rek sëriñ yi moom jamono ji ñu toll ni am nañ fulla boo xamante ne waaw bu ñu la digalee digal la ba sonn mënoo dégg li ñuy wax parce que ñoom lañ mission lañ fi am lu suñu borom digal lañ lay digal pour dimbale la war na sëriñ Touba mais boo déggul lu ñuy wax dañ lay bàyyi sa bopp sa tere mu ta bàyyi mu gis waaw ñun nañ dox si yar ak teggin dimbale suñu bopp dimbale ñi nga xamante ne ñoo ñuy dimbale muy suñu sëriñ yi seetal seen der si lépp te am na ñuy mel la dañuy xam ne kon suñu sëriñ yi ñooñu ko def mais am na nu ñuy mel suñuy jikko bopp la war na sëriñ Touba Mbacke waaw di jaajëfal
bokk taaliba yëpp tamit di leen woo suba si ca digg bàyyi waaw ku lu bàyyi daal ak bàyyi faal rek képp ku ñuy bëgg rek ñu lay woo si jàng yi incha allah ci ginnaaw police bi waaw. alors looy tàggatoo mbokk yi amee doom ak. waaw li may tàggatoo mooy di leen santaat bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm waaw ba ngeen dem ba am seen télé yi dem ba xam nga si di dem ba nekk ay télé kon suñu kaa ngeen am seen i lépp waaw yàlla yokk seen maa ngi koy ñaanal ku loxoom képp ku nekk sa waa bi liggéey rek maa lay ñaanal jàmm ñaan yàlla mu doon gis cat ñëpp waaw dama ñaay xéewal ba ci sëriñ Tuubaa Mbàkke yu bari bari ba teral waajur rek lépp waaw parce que ñëpp ñoo bokk mbébét ku nekk teral say waajur moo damay gën a gën yàlla ko suñu borom defal waaw di sant waa Parcelles dana wut 26 bu baax a baax di leen sant leen di ñaanal sama papa Père Birane Ndiaye dafa tawal di ko ñaanal yàlla ko yàlla bàyyi léegi tawal wér wala sëriñ Tuubaa Mbàkke di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax sama papa yi bokk waaw parce que ma santee Père Birane Ndiaye sant naa Jigri Birane Ndiaye ñëpp Jigri Sakho moom ama seen fay ñëpp ku nekkoon Jigri Sakho moom nekk feneen ñu ngi lay woo waaye nga ñëwaat si Jigri bi dañ koy ci ngeen tàmbali waat fii si terrain 22 waaw di si woo ñëpp nag muy promoteur yeeg ménageur yeeg ñëpp di leen woowaat Jigri Birane Ndiaye Jigri bu mag a mag bi ñu ngi koy waaw Sakho xam-xam waaw dañ koy taxawalaat parce que daa am nu mu xamoon demee war a xaw a sooxe waaw parce que xam nga rek staff beeg yenn affaire yi ñoo xawoon amee problème ak perte ay wéram demeewul noonu moo taxoon mu xaw a demee mais instant fu mu toll nii pare waat na ñu koy defaraat dañuy woote réunion boo xamante ne pour mbëri fi nekk ñu waayal ko nag jàpp leen jour yi def réunion mais képp ku fa nekkoon mbër mun nga ñëwaat fu mu toll nii mooy ñu bàyyeeg ñu nekkatu mbër ñu jot amatul jot bi nañ ñëw soxla nañ seen xalaat waaw ñu ngi woo ñëpp si Jigri Birane Ndiaye. li may tëjee rek mooy la force de Parcelles mooy fi nga jeexalee kenn xamewul ci Rock Énergie la ci jàmbaar la nekk ci école Père Birane Ndiaye dañoo gis ñëpp am doon benn tey pour accompagner benn mais loolu mooy yombal mbir yi moo tax ne ñun mbëri ñoo yombal suñu supporters yi ñu ànd si jàmm ak salaam ñun mbëri yi laa la war a ñun mbëri buñ ko yombalee ñun di ànd suñu biir séq jàmm di seetal demalante xam nga di bëggante man damay jël sama estade boo xoolee may jël mbër bi estade la tey suba may estade mbër bi suba noonu ñëpp pour samay supporters ñoom ñu xam ne di leen yee ci àdduna quoi. waaw ñu xam ne man maa ngi mbër Parcelles yëpp ñoo far kenn du si am fitu ñoo naan mbër bi lii wala mbër bee lee parce que may ma ko kenn amul ku ma may loolu man maa ngi mbër Parcelles yi ñoo far si lépp parce que ñoo mën a mayante doole maa ngi mbër Parcelles yi garant bi dem Cambérène nii garant bi man mbër yëpp samay waay lañ waaw mais rawatina fii nii ñu dëkk muy biir Parcelles ñu ñëpp a far yéen nañu yéenante jàmm te mu ngi fii daw nii mais xam nga fas moom lu mu gaaw laabale ko yàqu si dara waaw Parcelles ni ñuy doxee ni yàlla nañ si yàlla la ko cat waaw mbëri ñun nañ boole xool yi rek gën a ànd si lépp barki Serigne Touba Mbacke yombala ko si voté ñoo topp suñu ginnaaw bu ñu àndee rek day yomb si voté mais bu ñu nekkee fii kii jaar ni si voté mooy waral muy amee kalan fii kii naan sama mbër kii naan fii amul loolu Modou Lo moo nekk champion moom ñu ñëpp nañ topp si ginnaaw noonu la demee ñun tam mbëri ndaw yi ñu nangul suñu grand yi ku si mel ni ay Franc ay Gora Sock ay Garga 2 Mamadou Ndiaye ak ñoom ñëpp sponsor boobu ñu nangul leen quoi parce que suñu njëriñ la lu ñu wax loolu suñu njëriñ dañoo ñu gën a xam làmb te am na grand yi fi nekk yoo ne ñun mën nañ ne ñun ñoo leen raw si làmb te grand yi ñoo di def si làmb ñu defuñu ko am grand yoo xam ne tey xam-xam bu ñu am si làmb ñu amuñu ko mais yàlla mooy dogal te grand boo dëggee moom raw ko si làmb sax jiital ko moom war na Serigne Touba jiital ko man ay grand yoo xam ne bàyyi nañ làmb sax ñoom laa jiital si lépp waaw day tax xama rek loolu da lay dolli quoi parce que tey grand bi nga xamante ne nekkoon na mbër mën a bëre dàq la bëre li tax demul si làmb kooku waroo ko dàq da nga ko war a jege mu wax la lan moo ko échec loo si làmb kii réussir nga laaj ko lan moo ko réussir booy moytu lii di jëfee di nga nekk champion waaw di nga wax sa mbokku mbër yëpp waaw di ñaanal tam ñang baalo combat bi mu jëm yàlla si am ndam bu kawe njortam Giro Seras noonu la soxne sama làmb ji Giro yàlla ko yàlla may ndam caatu piol ndigal maa ngi koy ñaanal ñoo leen di ñaanal ndam ak top 5 tam dafa am combat yow waa grand bi nañ génn dooleel ko jàppale champion bi noonu ak salaam yàlla ko yàlla may tam ndam bu rëy kooku sama rakk la sama mbër la waaw kooku sama mbër la ko waa parce que magam sama waay la ndongolo di ko ñaanal ndam di ñaanal Talfa bu baax a baax ndam bu rëy Talfa Gora Sock maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla def combat na ko mbëri jël Petit Lo Albouri dem nañ Côte d'Ivoire war a bëri suba Petit Lo Albouri tamit ak Ada Fass Serigne Ndiaye waaw ñoom ñoo yóbbu drapeau bi Sénégal bi di wax Sénégal yëpp ñu ñaanal leen ndam parce que seen ndam ndamu Sénégal la ñoom bu ñu amee ndam ñoom nekku seen ndam ndamu ñëpp la ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla may ndam si suba incha allah ndam yu kawe seen jot bu soobee yàlla li ñuy séntu si MMA ñu am si lépp war a seen wax teral waajur yi di ñaanal mbëru Parcelles yëpp koo xam ne Franc bu ndaw tam am na combat Franc bu ndaw waaw maa ngi koy ñaanal ak tërëm ak ñang baalo numéro 2 loolu ñëpp maa leen di ñaanal ndam wóor na Serigne Touba sama turandoo yu ndaw yi nga xam ne ci boppam di góorgóorlu lépp maa leen di ñaanal ñu dem ba nekk champion am si làmb lu ma amul man incha allah. ana ñu jox ko si MMA bi wala.
waaw man maa ngi xaar lépp man su moom ñëwee nga jël. bëre gaynde sax pour tere samay waajur. ay maa bi sax na de ma dem bëre. sax na de. déggoo may la bëre gaynde xam nga loolu la gën a métti li lekkaate. pour maanaam tere samay waajur. ah jaral na la jaral na ma ko samay waajur rek laa am. daa leen teral rek. ak ñi nga xamante ñu ngi sama ginnaaw yaakaar ma. waaw te yaakaar bi ma yaakaar du seen yaagus du seen dara yàlla moo ko dogal. war na sëñ Touba ñooñu rek ñoo ma tere nelaw. bës ak lay dégg. waaw noonu la demee rek. Mbaye maa day ñëw. waaw baax na. ñu lay jaajëfal bu baax a baax Anaconda ci disponibilité mu nekkoon seen émission sama mbër ak Anaconda l'enfant chéri des partenaires nii léegi nga xamante ne làmb ko solo